aadama ak ni mu ko teralee mu daal di tàmbali nag bëgg a waxee nag ahlul kitaab mooy yahud yi ndax ñoo fa gënoon a bari ndax ñoo gënoon a bari te it amoon nañ benn position maanaam fu ñu taxawu yonent bi kon ñooñu la bëgg a waxee ni ñu gisee yonent beeg ni ñu gisee alquran kon yahud yooyu lay wax Israil nee nañu kalima ibriya la nee nañu isra mooy abdu il ci làkku yahud mooy yàlla abdullah loolu turu yaqub la woon kon yaqub mooy israil abdullah kon bu ne israil mooy yaqub ay doomam nag la ñuy xamee yahud ñépp ñu bàyyi ko ci moom ñoo tudd yahud taawam moo doon yahuda ñoom moo tax ñu leen di wax yahud soo ne yahud yaa ngi leen askanee ci yahuda ibnu yaqub soo ne bani israil yaa ngi leen askanee ci yaqub jalaale ni nee na ndax israil yaqub la ci boppam wala famille ba yépp moom daf ko laajte léegi nag buur ne yaa bani israil yéen bani israil uskuru fàttaliku leen nicmati ay xéewal sama muy fukki xéewal yoo xam ne yàlla jox na ko bani israil daf leen koy ñaxee ne ndaxam dee waay maa leen defal nangam ak nangam bu ngeen weddee ki ma yónni it xéewal yooyu lay wax naan ana amtu aleykum waaw foo matal leen bi ahdi sama kóolëre ndax waxoon ngeen ne ku ma yónni da ngeen ko gëm oo fi kon may dinaa matal bi ahdikum seen kóolëre ba dugaleen aljanna way yaaye man yàlla daal farhaboo ni ragal leen ma waa aminoo gëm leen bi ma ansaltu ci li ma wàccee musaddiqan mu nekk di aji dëggal li ma maakum ak la nekkoon ci yéen téere bi ngeen yore woon wàccee naa téere buy dëggal booba kon gëm leen bi la it wala takoonoo bu leen nekk awala kaafirin njël benn ñey weddi bii ci téere bi bu leen jiite weddi gi wala tashtaro addina mi bu mu leen jaral moos ngeen di weddi alquran bëgg nekk ay sang bëgg nekk ñu yore tawraat ñépp di leen topp loolu mooy addina bu leen ko jaay mukk moom gëm alquran ji addina moom le bu leen ko jëndee looloy wala tashtaro bu leen jëndee bi ayati ci samay kawtéef sama nan ak njëg goo xam ne xalilan aji tuuti la ko defee nag sa mbokk moomu sant jaw yaakaar ne mooy nga bind benn orko dal di ko lem ñu jox la ci juróomi dërëm nga ne ah tuuti na kat ndax wala tashtaru bi ayaati sama nan xalilan fekk waxut loolu dafa bëgg a wax ne aaya alquran ji bu leen ko jëndee addina bu mu tax ngeen di ko weddi looloy wala tashtaru bi ayaati sama nan xalilan way yaaya man yàlla daal fattaqu ni ragal leen ma wala talbisu bu leen jaxase alxaq dëgg bil baatileeg caaxaan wa taktumoo ngeen ba xaq dëgg ga wa antum te yéen taalamuuna ngeen xam ne mooy dëgg wa aqimoo taxawal leen salaatu julli waatoo joxe leen zakaata asaka war ko julli leen maa raakiina ngeen ànd ak ñi nga xam ne ñooy julli di ruku ak sujjóot léegi nag mu ngi ñëw ci ulamaawul yahud mooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci bani israil ñoom dañuy waar nit ñi di leen digal ne na ngeen julli na ngeen baax na ngeen saraxe na ngeen def nangam na ngeen sax ci gëm yàlla gi te ñoom nag saxuñ ca ndax ñoo jiite weddi gi ak yàq gi sama borom ne xanaa kon yéenay sondel da ngeen di tàkk rek di leeral keneen waaye di lakk seen bopp yàlla ne atamuruun ndax da ngeen di digal naa sa nit ña bil birri ci baax watan saw na ngeen fàtte anfusakum seen bopp wa antum te yéen bi ngeen koy def tatluuna yéen a ngi jàng alkitaaba téere ba afala taaqiluun xanaa amu leen xel gis nga alquran balaaxa bi ci nekk atamuruuna naasa bil birri watan saw na anfusakum bu fekkoon loolu dong la sax du yéemu waaye waxtu wi ngeen koy def wa antum tatluuna alkitaab kon xanaa da ngeen a dof yéen a ngi jàng téere bi mu leer nañ ngeen xam li ci ne ngeen di ko digal nit ñi te fàtte seen bopp te bés bu ne ngeen di ko jàng xanaa xel newu fi wastaino na ngeen dimbandikoo bi sabri ci muñ ndax ndigal yàlla yi topp ko fokk dafa ajoog muñ dafa metti wa salaati ak julli itam way naa naka julli la kabiratun lu jafe la illa ala alxaashiin
lu mooy ñiy toroxlul yàlla ñooñu julli di leen jafe alladina mooy ñi nga xam ne yadunnuuna danañu wóolu kooku jaanibu al yaqin yarjax ala jaanibu danni duñu wax yadunnuuna jortu yadunnuuna danañu wóolu la ne annahum naka ñoom mulaaqu rabbihim way dajeeg seen borom lañ wa annahum naka ñoom raajiuuna way dellu si lañ ilay jëm ci yàlla yaa bani israil uskuro fàttaliku leen nicmati ay xéewal sama alati yi nga xam ne anamtu xéewal naa ko aleykum ci yéen waa nii man faddaltukum mooy gënal naa leen alal alamina ci bindee fi mooy yéen bani israil yonente yooyu yëpp ci jamono jooju ci yéen rek la daan génn kooku xéewal la mënoon ngeen ci sant yàlla ba topp ma wattaqu ragal leen yow man bis boo xam ne su jotee laa tajzi du jëriñ nafsun bakkan an nafsin ca morom ma cheyan dara loolu doy na waar boobu moom bu alquran bu ci dara wàccutoon lu mooy loolu ñun ñëpp ñu mën a ku ne mën a jël say dàll xam fooy jëm wattaqu yawman laa tajzi nafsun an nafsin shay'a ragal leen bés boo xam ne su ñëwee amul benn bakkan buy mën a jëriñ morom ma tus boo doon wax naan moo yàlla baalal diw ku baax la it yàlla ne walaa yuqbalu deeful nangu min ha ci moom shafaatun ramm yàlla baalal ma diw mu ne sa ramm moo duñ ko nangu boo doon wax ne ku jubla woon di ko maandaloo yàlla ne walaa yuxadu deefut jël min ha ci moom adlun kenn maando kon nu ñuy def walaa hum deen ñoom yunsaruuna defi tere leen walis mbugalam yàlla mi nasru yi ndimbal la waaye du firi loolu fii defut tere leen lan koy firee ci biir téere bi bokk na ci léegi nag mu ngi lim xéewal yi nga xam ne yàlla jox na ko bani israel mu di fukk benn bu njëkk bi mooy man yàlla maa leen musal ci firawna ba ngeen jàll ci géej ga rëyut leen ba muy rëy ñu góor ña di bay ñu jigéen ña mu musal leen ba yéen ñëpp a deewu leen ci ñaareel ba mooy ba ngeen ñëwee ci géej ga man maa ko wowal ba bu Moussa dore yet ba ngeen am fu ngeen jaar ñetteel ba moo di ne bi ma leen waxee tuub leen ngeen bañ a tuub man yàlla maa leen baal bakkaar boobale ñeenteel ba mooy ba ñu joxee Moussa tawraat muy téere buy teqale dëgg ak fen loolu ci xéewal yi la juróomeel ba na ngeen fàttaliku ba Moussa ba leen fi Moussa bàyyee ngeen di jaamu aw yëkk te booba Moussa ma ngay woor ñeen fukki fan guddeeg bëccëg ngir jotab téere yéen ngeen di jaamu aw yëkk te man booba maa leen baal te su ma leen baalu toon bon yéen ñëpp bon ngeen dal di alku mu ne ba tey juróom benn ne xéewal ya moo di ne ba ngeen waxee ne Moussa wan ñu yàlla ñu jàkkarloog moom Jibril xaacu leen yéen ñëpp ngeen dee ci saasi man yàlla maa leen dekkal defaat leen ay nit loolu xéewal la mu ne juróom ñaareel ba yent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam ba mu laxasee jógee Palestine ne day xeex ak jabaabiruti yi nga xam ne ñoo nekk ca Cham mooy nitu iwaj ya ñoom ñu génn lank woor ne dootuñu dem yàlla nattu leen ñu gëlëm dem ba fu ñu naan waadu tiiha ñu gëlëm fa waadu tiiha ma ngi nekk diggante Cham ak Égypte sax nañ fa lu man ñeen fukki at ànd ak Moussa gëlëm duñu dem duñu dikk foofa taw nekku fa amul garab amul dara Moussa mooy samp yet wi mu nekk ker Moussa mooy dóor ci xeer fukki sew ndeg ñaar ñëw Moussa mooy ñaan yàlla mu génne leen yàpp gëmment ak ay gàttu ñi di ko lekk mu ne ngeen a fàttee góog a xéewal mu ne bokk na ca ma leen di wàcceel tayru sumaana ak taran jabil mu ne juróom-ñeenteel ba mooy ba ngeen di dugg baytul maqdis ma ne yéen ñëpp na ngeen dugg baytul maqdis di sujootal yàlla ngeen lànk ku nekk di sujootee genn wàll ak jë ba ñu yëkkati xeer yu mu tim leen way na taq naa bi mu aljabal mu nekk ci seen kaw loolu gëtërewul yàlla moo leen baal bàkkaar yooyale mu ne fukkeeli xéewal ya ci bani Israël mooy bi nga xam ne Moussa mar ngeen ci waadi tiha muy dóor ca doj woowo ndox mi di génn ngeen di naan kon nag fukki xéewal la ngoog yu leen yàlla defal yoo xam ne yéen bani Israël waroon ngeen ci mën a jaar ba gëm yàlla ngir sant ko moo tax mu ne wa is najaynaakum fàttalikul ba ñu musalee leen min aali firawna yasumuunakum muy togg leen soola azabi ñaaw ak mbugal yu dabixuuna ñuy rendi abnaakum seen doom yu góor ya wa yastaxyawna ñuy desal nisaakum seen jigéen ña wa fi dalikum nekk na ca ku juddu di góor ñu rey ku juddu jigéen ñu bàyyi balaawu nattu la azimun bu màgg nag min rabbikum bàyyee ko ci seen borom wa id farraqna fàttalikul ba ñu teqalee
aadama ak ni mu ko teralee mu daal di tàmbali nag bëgg a waxee nag ahlul kitaab mooy yahud yi ndax ñoo fa gënoon a bari ndax ñoo gënoon a bari te it amoon nañ benn position maanaam fu ñu taxawu yonent bi kon ñooñu la bëgg a waxee ni ñu gisee yonent beeg ni ñu gisee alquran kon yahud yooyu lay wax Israil nee nañu kalima ibriya la nee nañu isra mooy abdu il ci làkku yahud mooy yàlla abdullah loolu turu yaqub la woon kon yaqub mooy israil abdullah kon bu ne israil mooy yaqub ay doomam nag la ñuy xamee yahud ñépp ñu bàyyi ko ci moom ñoo tudd yahud taawam moo doon yahuda ñoom moo tax ñu leen di wax yahud soo ne yahud yaa ngi leen askanee ci yahuda ibnu yaqub soo ne bani israil yaa ngi leen askanee ci yaqub Jalaalayni nee na